ñu tàmbale nuyoo ñi seetaan ak di déglu Sénégalaiseries yi ay bés bii nag xar kanamu Sénégal moom la darajaam wàññeeku ñun kat dañu seetlu ne bii Sénégal di tàmbali boobu ki ko jiite Léopold Sédar Senghor bokkoon na ci njiitu réew yi nga xam ne moo ci ëppoon lijaas moo ci ëppoon xam-xam jàng fu Sénégal doon wax ci àddina bi dañ koy déglu bañ nañ ko ba saa yu amoon loo xam ne dañ ciy tabb nit ci Afrique dañ doon woo sénégalais ku mel ni Isaac Foster xam ne moom moo fi njëkk a nekk président de la Cour suprême moom moo njëkk a dem tribunal international de la Haye ku mel ni Cheikh Fall moo sanc Air Afrique ku mel ni Matar Mbow moom lañ dénk UNESCO nga xam ne kuréelu àddina bi yëpp la jiite ci wàllum caada ak yooyu Sénégal dafa amoon gëdd am daraja bi Senghor di woote fii 1966 ne festival mondial des arts nègres maanaam daal képp kuy xeetu nit ku ñuul war nga ñëw seet sa caada sa cosaan nga fekk si ko Ndakaaru fii yëpp dafa fees del àddina bi yëpp wuy si ko Sénégal foofu la tolloon ñun nag musuñu du ñu woon dëkk boo xam ne bëri na koom-koom te doon rek suñu coobare ndaxte xam nga tubaab yi biñ fiy jóge dañuy fexe tam it ba nga des ci ndóol dañuy lay tànc ba nga xam ne soo bëggee génn ci guuta dañ la ciy tànc moo tax ci dëkk yu bëri ci Afrique def nañ fa ay coup d'état teg fa ay nit ñoo xam ne mëtuñu njiit te ñoom la fa tubaab yi teg moo tax soo doon dégg ci Afrique njiit yi yoroon yenn dëkk yi léegi-léeg sax dañ lay saf reetaan ay Bokassa ki xëy bés naan moom empereur la ay Idi Amin Dada maanaam daal fexewoon nañu ba jël ñoo xam ne mënuñu jiite kër sax ñu dénk leen réew loolu nag coobare tubaab yi la woon moo tax ku mel ni Senghor nga xam ne dafa jàngoon dal am njàng am yar dafa meloon ni daal moom càppaacoo li bi la woon bi mu fiy jógee dafa xëy bés ne man mag laa mënatuma liggéey yenn liggéey yi mënatuma yor réew mi delloo ko ndànk àddina bi yëpp naw ko ci Senghor nag ca jamonoom ministre daawul ñàkk fulla mës na am benn ministre boo xam ne moom moo doon ministre de l'hydraulique su ma juumul loolu la santoon benn dimanche nii dafa ànd ak ay xaritu tubaabam ñu añ ba seen xol sedd daal xam naa ne kii ba biñ ba sedd guy moom daal ñu génn foofu di tërëf ak di woy ay Marseillaise ak yooyu renseignements généraux yi alkaati secret yi daal di ko bind yónnee ko présidence ca ëllëg sa ñu dàq ki fi nekkoon conseil économique social maître Doudou Thiam nga xam ne moo fi njëkk a nekk président ministre des affaires étrangères après nag mu wuutu Boissier Palan conseil économique social 68 moom bi muy teertu Senghor ci kiiw conseil économique social benn discours la def bu ndaw wax ci benn kàddu boo xam ne neexul président ci semaine bi ñu dàq ko ñun soo xamee ne Sénégal noonu la doon dundee nga xam ne amul képp ku nekk ci gouvernement wala ci ay direction yooyu soo xamulee nooy taxaw duñ la may sax nga yàgg fa ndaxte boobu xaru kanamu Sénégal dañ ko joxoon daraja soo toogee nag xam ne Sénégal foofu la jóge tey ñu toog ñu naan la ay benn ministre a ngi weranteeg benn ancien directeur ñu naan ko da ngay luubal ak luubaloo te dara xewul nga xam ne nag réew mi dafa jóge ci avion dal ci mbaam ñun nag dañoo seetaan suñu bopp ba nga xam ne tey li ñuy naan comme yërëmtalu moom lañ jiital te ca booba man jàpp naa ne 1981 bi Abdou Diouf di doog
kii falu nekk mooy bi may def prestation serment di waata réew mi ne dana ko yor bu rafet boobu Senghor a ngi toog moom moo delloo lenge yi la veille bind ne moom daal wàccoon na réew mi delloo na leen lenge yi ñu ko joxoon ca ëllëg sa Abdou Diouf ñoo taxaw cour suprême Jadot Keba Mbaye waat ne moom dina yor réew mi yor bu rafet kàddu ba ca Keba Mbaye sànni ba léegi foog naa ne moom la ñu mbubboo di ko yërëmtaloo mooy bi muy naan les Sénégalais sont fatigués Sénégalais yi dañu sonn loolu nag dañ ko dugal suñu bopp ba nga xam ne ñun ñëpp foog nañ ne yelwaan saraxu jooytu ak yooyu moo mën a yor suñu dundin ñun toog nañ fi lu yàgg journal télévisé da ngay jékki-jékki rek ñu génne la benn ambulance ne benn dëkk moo ko may Sénégal nga gis ay ministre rek ay yooyu di ci gërëm bay jooy léeg-léeg ñu toog ñu naan la xaru màkk yi dañuy ñëw dañ koy séddale parce que sénégalais yi ay miskin la ñoo yooyu te ñun loolu dañ ko nangu def ko ci suñu bopp jàpp ne ñun ay walla kaana lañu loolu nag man dama jàpp ne ci njiiti la ndaxte jamonoy Senghor dafa santoon ki yoroon koom-koom bi Babacar Ba mu fexe ba ni ñuy maye ay sénégalais jàppale leen ba ñoom ñu mën a am daraja am teraanga mën a yor koom-koomu réew mi moom la ñu woowee woon compte K2 ñu bëri ci la ñu duggee ci transport bi dugg ci ay lijjanti ab daal lebal nañ leen xaalis ay peintre rek ay pharmacien yëpp ñu lebal leen pour ñu ubbi yor seen yëfi bopp ndax ñu mën a wuutu tubaab yi fi nekkoon yor suñu koom-koom loolu sax dafa indi xoolu ki ñaan ca wàll woowu ndaxte boobu dem nañ ba kuy tudd Babacar Ba ngay tudd ndaxte moom moo doon séddale teraanga yi jàppale ay waa kii surtout boobu bassin arachidier ay booru Kaolack Sine Saloum yooyu jàpp na ci ba ñu bare defar na seen affaire gannaaw nag loolu daf ko mayoon bayre Abdou Diouf dafa mujj fexe ba nangu compte boobu ba tëj ko ñu ne déet ni waay bi mu yéegee li mu njëkk a def mooy fii ay sàcc fi nekk ut cré yi commencé di topp ñi nga xam ne daal ñu ngi dawal ay oto yu rafet ak am kër kii ñu dem ba nga xam ne fii mu nekk nii yor teraanga sax dafa mel ni nattu yàlla la da ngay dem liggéey ak yooyu ñoom Ablaye Wade bi ñu ñëwee loolu lañ def topp nañ fi ay nit jël def ci kaso bi Macky Sall bi mu ñëwee nee na ñiy sàcc la ñu jël ay ku mel ni Karim Wade def ci kaso bi léegi nag ñun dafa mel ni fii mu nekk nii soo xëyee bés yaakaar ci sa ñaq ba dem ba am teraanga waa dëkk bi yëpp lay mere ñëpp lay koy ñaane ban ki ma ci gën a yéem nag mooy Pierre Goudiaby Atépa ñun bi ñu nekk ay xale moom li ñu ko xamaloon mooy tabax dañ ko doon waaye Pierre le bâtisseur ndaxte moom ñi noonu la ko ñëpp xamee sax moo fi tabax tour bi nekk banque centrale BCEAO ñu de déet ni waaye ñu naan Pierre Goudiaby kat Afrique yëpp chef d'état yi nguur ñu ngi koy woo nan ko kaay defaral ñu suñu dëkk man damaa bëgg nga defal ma dëkku taax lëmm ak yooyu mu nekk koo xam ne daal ñun dañ ko doon bàkkoo ne kii kat mu ngi yëkkati Sénégal ci àddina bi Wade faloo moom moo demoon ba nekk conseiller nga xam ne ñoom foog naa ay promenade des lions ki yooyu ñun daal ñoom ñu ngi yoon ci seen ay yooyu daal di gis yoo xam ne xam nga ñoom nag dañu bëggoon yu rëy mais li ma seetlu mooy dafa jékki-jékki rek daal di tuuti bët ndaxte jamono Macky Sall dégguñ ko ci ay projets yu mag lu dul moom ak Aby Ndour ñu ngi doon xuloo benn xottu terrain boo xam ne ci wetu corniche bi la nekk ñu ne déet ni waay ñu tuumaal ko ci ay diffamation maanaam dafa waxal xale bu jigéen mooy Adji Raby Sarr loo xam ne tegu ko fenn jiñ na ko sàcc neex na ko càggal ba ñu yóbbu ko tribunal ci kilifa bu toll ñëw nga xam ne booba moo doon président club des investisseurs maanaam tey ñi yoroon suñu koom-koom mooy seen njiit jamono yi ñuy dégg nag dégg naa immeuble Madiambal daal moo ko tere nelaw nee na moom lay toj ñun nag jóge ci ki nga xam ne dafa doon tabax ay dëkku lëm mujj ci
lu nit defar mu iñaane ko nga xam ne nag wax dëgg yàlla suñu xar kanam wàññeeku na. fa laay teg waxtaan bi ba beneen.